mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ñu dellu si rek si njëlbeenu xibaar di leen fàttali xibaaru gànnax si nag dina ko xaarandi si tefesu réew mi yëpp lu ko dalee Ndar Ndakaaru ñëw ba Sigicoor gànnax soosee nag mun nañ ko natt ba 7 mètres si biir géej gi loolee nag dina tàmbali aljuma ëllëg bu 6 heures jotee si ngoon wéy ba dibéer bu 11 heures jotee si guddi ñi ngi ñaaxat rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seeni bopp ak seeni jumtukaay su loolu weesoo nag bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mi ngi wëy di ñu wan ay ndiir yu oyof yi doxantu si biir réew mi ndiir yooyu nag dina jóge sa géej ga wàllu yaan si biir réew mi waaye naataal ji mu ngi wan tamit ngelaw si jóge sa tugal ngelaw si sedd soosé jóge sa tugal ngelaw soosé nag dina wàcc wàllu yaan si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si tefes bi lu ko dalee Ndar Ndakaaru Sigicoor naataal ji tam mu ngi wan ab poussière bu jógee sa Mauritanie poussière soosé nag dina dugg si ñëw si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si tefesu réew mi waaye poussière soosé du ko tax a am doole loolee ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi ñëw ëllëg sa fajar ndiir yu oyof ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi waaye seddaay guddi si jëm fajar si dina fi desandi rawatina si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar Thiès Dakaaru Mbuur dem ba Sigicoor ndax ci dox yooyee ñi ngi xaarandi ay température yu jóge si fukki degré ak juróom-ñett si yenn gox-goxaan yu mel ni Mbuur dem ba fukki degré ak juróom-ñeent si Ndakaaru Thiès ñëw sax ba si Sigicoor bu ñu duggee si biir réew mi foofu tamit ab seddaay lañ fay séntu ndax ñaar fukki degré nañ ko xaarandi ca Linguère sa Kaffrine bu ñëwee si bët saalum réew mi Sédhiou Kolda foofu tamit seddaay guddi jëm fajar dinañ ko fa séntu ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar sa Sédhiou ñaar fukki degré ak ñeent ca Kolda ca penku réew mi lu ko dalee Matam dem Bakel foofu tamit seddaay si yëmma maay la ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñaar fukki degré ak juróom ca Matam ñaar fukki degré ak ñett foofee ca Bakel waaye ca Tamba dem Kédougou daanaka du ko tax a sedd loolee ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn ca Tamba waaye ab tàngoor sax la ñuy xaarandi foofee sa Kédougou ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñett ëllëg ci aljuma ji comme ni ngeen ko gisee ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi si gox-goxaanu réew mi waaye lu ëpp solo mooy jant ju fenk nag la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saarum réew mi loolee nag dina indi tàngoor bu baax tàngoor si sax dina gën a tarati si diwaan yi nekk si penku réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi ndax ñeent fukki degré ak benn dinañ ko xaarandi si gox yu bëri yu mel ni Kaffrine Tamba ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi ca Matam Bakel ak ca Kédougou ñeent fukki degré niñ koy xaarandi foofee ca Kolda lu des si réew mi daanaka tàngoor si dina fa desandi ndax tàngoor si dina yegg ba fanweer degré ak juróom-ñeent si yenn gox-goxaan yu mel ni Diourbel Linguère Podor fanweer degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi sa Kolda Sédhiou bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Thiès Mbour foofu fanweeri degré ak ñett lañ fay xaarandi fanweeri degré nañ ko xaarandi foofee sa Ndar waaye sa Ndakaaru nag daanaka du ko tax a tàng loole tàngoor bu yëmmamaay la ñuy xaarandi ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom moo kii si tënk rek ñu fàttali leen xibaaru gànnax ji daal ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi gànnax soosee nag nañ ko xaarandi si tefesu réew mi yëpp lu ko dalee Ndar Ndakaaru wàcc ba Sigicoor gànnax soosee day yegg ba 3 mètres bu ñu ko nattee dina yegg ba 3 mètres dina tàmbali nag aljuma bu 6 heures jotee si guddi dem ba dibéer bu 11 heures jotee si guddi mbokk yi lii moo fi gënoon fas si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam